mbokk yi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wax dëgg yàlla lii benn waxkat bu mas a wax ni wa laysat li misli baada ma qiila qawla walakin xaddi a nukkida ma qaalu. yàlla def na sama kàddu yi ma yëkkati mënul lu mooy rekk feddali kàddu yi nga xam ni suma mbokk daara bi suma xarit bi suma waaju yaatu ji ku tedd kii ku yonent bi dafa daajaloon minbar Sayyiduna Hassan ibnu Thabit mu taxaw ca daan ko teg ba pare mu daan ko léemu boole ni ko waxal yaa ngi ànd ak Jibril mu téye saw làmmiñ. loolu tëggkatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko yonent defal. yonent bi futti na mantom dajale hadiya bu kenn xamul nu mu yem jox ko ku taxaw ci kanamam te tooñoon ko démb wëlbati ku taalif qasida ñëw ci kanamam di jàng qasida bi saxaaba yi tëb parce que li mu waxoon taxul sax mu diis par rapport ak ñun li ngay dégg tey ci jamono nit ñi di ko wax ci yonent bi. muy sayyiduna Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma mooy xam nga ñetti burdu moo am. burdu bi nga xam ni sayyiduna Kaab moo ko def laami yële ak burdu bi nga xam ni sayyiduna Muhammadul Busiri moo ko def ak burdu bi nga xamante ne bii ni amiru shuara sayyiduna Ahmad Shawqi moo ko def. ñetti burdu yooyu moo am nga borom baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu mu tayyamun israha lam yufda makbuulu di ko tagg yonent bi di ko déglu wa ma suaadu gadaat al bayn id raxalu illa aganna gadida tarf makxuulu yonent di ko déglu rek ba yàgg mu wëlbati ko ci saxaaba yi mun leen bu ngeen ma bëggee rey itam xam leen ni bés dina ñëw yéen itam ngeen dee nag kullu bnu unsa wa in taalat salaamatuhu yowman ala alatin xadbaa mahmulu janok yonent bi ni ko nubbitu anna rasulallahi aw'adani walafu inda rasulillahi mamulu. yonent bi futti mantoom sànni ko manto boobu sayyiduna Kaab yor na ko yonent génne àddina sidna Abu Bakr dajale alal judul jeex jox ko pour mu jox ko manto bi sidna Kaab ni ko te nga ma baal rek bàyyi maag manto bi comme yonent ma ko mayoon. Seydina Aboubacar génne àddina Seydina Omar ñëw doon xalifab yonent bi dajale alal yi àddina jox ko ki nga xam ne mooy Seydina Kaab ngir mu jox ko manto bi mu ne ko te nga ma baal rek nga bàyyi mag moom comme yonent moo ma jox. Seydina Omar génne àddina Seydina Ousmane ibn Affan nekk xalifa yonent bi dajale alal judul jeex ñëw daal di koy jox ki nga xam ne mooy Seydina Kaab pour mu jox ko manto bi mu ni ko baal ma rek nga bàyyi ko man ci jamono Seydina Ousmane ci la génne àddina moom kooku nga xam ni moo di sayyiduna Kaab ibnu Zuhayr. gis nga manto boobu nag bokkoon na ci desiti yonent bi yi ñu yóbbu woon ca Turquie yonent bi li muy def xam na ko. bon nag boobu dayo moom la leen yàlla jox léegi nag bu ñu bëggee yëf yi neex dañ leen di jox boobu rek waaye bu ñu leen bëggee jox beneen nag du sotti. moo tax kon fa tabarakallahu Sëriñ Abdou ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaar bu baax li may wax nii na ma ko doon waxee rek jamono bu nekk dama koy wax bismi jamii talaba wa bismi jamii muridin laa koy wax ci turu mboole talibe yi ci turu mboole koy wut xam-xam ci lay waxee suma wax bi ñu ngi leen di ñaanal fu nu toll nag te insha allahu sama borom yàlla dana ko nangu ndax xanaa nag ñi fiy ne di yëkkati turam wa moom yonent bi garanti la wa rafa'na laka dhikrak moo tax ñiy participer ci loolu faw ñu yàgg jamono bon nag
ñi ngi nuyu bu baax itam njaboot gi nga xamante ni bii ni fa tabarakallahu bi nga ñëwee ñoom nga fi fekk Serigne Sidi Ahmed mu ngi nii toog Serigne Habib mu ngi nii toog léegi la tabarakallahu ngañ génn Ibba tabarakallahu ñoom ñëpp ñi ngi fi toog Abdou Fati macha allah ñoom ñii yàlla dogal na ay kóllëre yu mag yu yaatu moo dox suñu ay diggante loolu du tey démb la daa iman nag ma leen di wax ni man sëñ Abdou de dama ko bëgg ngir yàlla xam nga nag man xëy na sama doxin moo bokkul ak doxinu nit ñi parce que li Cheikh Al Hadj Malick di wax naan wa zaahiru lqaasidi laysa yuctabar inda alwali walbatinu almuctabar di yuuxu fu ne nga yuuxu fa fu ne nga taxaw fa wax maa bëgg diw maa bëgg diw maa bëgg diw muy feeñ noonu ci biti rek te fekk xol ba demewu ni Seydi El Hadji Malick nee na boobu amul solo bi am solo mooy xol bi ndax boobu énergie lay nekk nga mën koo liggéeyee foo toll yaa ngi ñaanal nit ki yaa ngi bëgg ndamam yaa ngi bëgg aywa te boobu am solo fa tabarakallahu bon nag Sidi Ahmed jërë ngeen jëf yéen ay sag ngeen ci diine ji waxuma affaire tariqa man Cheikh Tidiane yi ku ko yemale ci affaire tariqa c'est parce que tu n'as rien compris xam loolu xew cheikhul mashaayixi fil islami wa diini Cheikh Tidiane dadul affaire tariqa yi non non loolu Cheikh ëpp na loolu di dem Cheikh Tidiane il n'a pas besoin de nous déedéet moom la muy doon na ko ah koo xam ni moom moo taxaw mu ni man bi may miin kër yàlla ca pays ba boobu kàllafaguma te loolu diisul Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour wax na wax bu mel noonu loolu kay soriwul di ki wax mu ni araftu li Salma bil yafaa'i maghaniya gadat li sawaari almu'siraati bawaliya nee na man ba may xam yonent bi di ko ràññee di ko miin booba maa ngi ci looy al yafaa ci wolof mooy looy mooy koo xam ni adolescent la kàllafagul amagul 18 ans wax bu mel noonu la Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu wax mu ni man ba may miin kër yàlla booba maa ngi toll ci looy adolescence kon nga xam ni ku mel noonu wax dëgg yàlla ku ko bëgg a yemale ci tariqa noonu rek wala nga bëgg koo yemale ci kër dëgg nag umpale nga maqaamaam gis nga Cheikh nga bokk ci tariqaam nga ñàkk a bokk ci tariqaam yépp ci bokk yam du tee mu nekk sa sëriñ hada huwa alxaq du affaire ne jàpp ak ñàkk a jàpp ci yam jàpp gi pour yow la amaa nag nga jàpp tariqaam yaa ngi koy liggéeyal di nga dugg ci shafaatam ëllëg waaye jàppoo tariqaam du tee wallaay nga nekk talubeem loolu la yàlla def ah déggloo li mu wax xana baytul wilayati misbaaxul dalaami wa miftaaxul kunuuzi wa xatmul kulli lil xiini wa xatmul kulli lil xiini wa xatmul kulli mboole naanuwaay yi nit yàlla di naan ci kër yàlla ci waxin xam-xam yi leer yi feeñuwaay yi may yi martaba yi manazil yi axwaal yi tuxaf yi minax yi yépp ci jënn jëmm la ko suñu borom boot muy jëmmi Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu wax bu mel noonu nga dégg góor gi doon ko wax ilahi bi qutbil aarifina imamina rajai wa gawsi lil ilahi wasilati xolal xitaami nidamin lil wilayati jumlatan kenn gënu ci loolu du problème mu tariqa de loolu problème mu wilaya la bu fekkee wér na ni sa ruux am na tomb wilaya wallahi cheikh ay sa sëriñ
bu fekkee nag sa ruux amul benn tomb ci wilaayatu kooku ku la neex na nekk sa sëriñ loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg Cheikh Tidiane wallaay jërëjëf Sidi Ahmed allahu yujazika xayra jërëjëf dama ni Chérif radiyallahu taala an Cheikh Alhaj Malick radiyallahu anhu xam nga lim ni xitaami nidaamin lil wilayati jumlatan kenn génnu ci bu dee waliyu nga mos nga dara ci wilaayatu wala dugg nga ci biir sirku lawliya benn sëriñ nga am muy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gas yi bon nag tabarakallahu maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñu doon tàggal yonent bi alayhi salaam waaye doon ñu tàggal Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu yàlla xam na ni de toog di leen déglu ngeen di ko tagg moom Cheikh Tidiane moo ñu gënal sax aljanna wallahi ñun suñu yoon nekkul ci àjjana jaamu yàlla la comme ñun wallahi yàlla xam na loolu àjjana jaamu yàlla la comme ñun yàlla ko sàkk moo ñu sàkk loolu fokk nit ñi xam ko mag ñi nag yu mel noonu moo leen taxoon a sonn dañ daawul jaamu yàlla ngir aljannaam dañ ko daan jaamu ngir feeñal seenug njaam ci seen digganteeg seen borom bés bu yàlla nangoo ni leen léegi nag def naa leen nangul naa leen seenug njaam su boobaa ñu soog a utiliser baatu abdi jëmale ko ci ñoom ay abdun dhalilun faqirun mais c'est tout à fait normal parce que ki xasa wax ni rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa kooku xam na martabatul rabb boo ko xasee xam foog nga xam martabatul abd nag faw nga wax abdun dalilun faqirun ndax loolu mooy wilaayatu xam nga da nga dégg mu di ko wax ay faghfir li abdin min al athami xayyaari soo ko munte fiiri aa ni faghfir na nga jéggal na nga muur ba mu takk yow buur yàlla li abdin ci jaam bi nga xam ne xayyaari gëlëmaakoon la da ko tëgg siira mubaalaxa min al athami ci bàkkaar yi waaw loolu boo fekkee xamuloo dara ci wilaaya jànguloo tasawuf su boobaa ni nga koy firi du baax parce que nag foog ngeen xam ni wilaaya bu ngeen ko déggee baatu wilaaya li muy teg mooy ki xam maqam bi yàlla amee ak moom maqam bi mu amee loolu rek ay wilaayatu ko defee nag kon fa tabarakallahu ñu ngi nuyu bu baax suñu mbokki daara ñoom itam di ay sët ci góor gi Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu ku mel ni tabarakallahu suñu wëllëre bi toog mbokk mu baax mi toog di Cheikh Alhaaji Malick Maodo Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay bëggee jërëjëf Ndiaye gis naa ni tabarakallahu seen disponibilité ci mbokk yi ci lépp lu ñu mën xewle rek jaxasoo bi ak jàpp gi ak jàppalante gi ñun de loin ñu ngi koy seede même buñ ko waxulee jërëjëf tabarakallahu ñu ngi nuyu bu baax itam sa mbokk mii nga àndal muy sunu xarit di sunu rakk muy tabarakallahu Cheikh Al Abdul Aziz mi di Baye Abdou Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaara yow itam di la jox wàccuwaay bi nga amee aayul mbokk yi gis nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ñu jàngal lii moo ñu jàngal anzilu naasa manazilahum du yonente ko wax mais moom da ko daan jëfe moo tax mu mënoon a nekk ak ñëpp léegi nag il faut ñun itam ñu jéem ko royaat ci moom royaat ko ah da ngeen xool Cheikh Al Abdul Aziz radiyallahu taala an façon yi mu daan def da ngay xam ni kon jàngale ba dugg ba mel am na ku ma dégg mu wax mu ni te wér na ni Cheikh Al Abdul Aziz toogoon na ci xutbaani yi de defe naa sëñ Babacar yaa ko wax de xutbaani yi boo ci xasee ba toog am na ci foo ciy toll même boo génnee àddina doo wàcc doo wàcc ayab du wàccul moo ko wax moom moo ni man Abdou
ngeen bal ma ci baat bi ndax noonu la ko waxe bu ma deewoon ba golli tànk du ma tee nekk waliyu mayam la di ku am lii nga am ba mu xam lii nga xam du mën lii nga mën ndax du doonuk mayam la ah bokk yi yëf yi noonu lay doxe nangu aayul te wàññiwul dara te dana yóbbu nit fu mu foogul waa teel a nangu mu ngoog waaw kay dana yombali duma waaw kay ah nangu jël na cëru ku bañ waaw kay bay jërëjëf bon nag tabaarakallaahu ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yi ñëpp ci turu suñu mbokk mi Serigne Babacar Thiam di leen ziyaara yéen ñëpp yéen ñi fi teew fa tabaarakallaahu di leen ndokkeel ndax kaddu gi kaddoom la dañ ko wuutu rek ci jotal ko waaw bu ko defee nag suñu yaay yi toog ak suñu jigéen ñi toog ci ñoom laa waroon a jëkke waaye li tax ma mujje leen pour màggal leen la ndax nag wax naa leen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy taxawal l'islam bi jigéen ñi ñoom ñoo njëkk a participer ci alal participer ci orientation waaye participer ci seen bakkan joxe ko te yooyu doo ngay doxal l'islam bi yaay Sumayyatu keroog bi nga xamee ni lay xew na dégg ngeen ko dégg ngeen qissam yaay Sumayya sayyidatuna Sumayyatu bintu Xayyaat